mbokk mi laaj nee na nit ki nga xam ne lépp lu muy def rek addiye la koy tudde buy joxe dépense ak buy saraxe buy may lépp addiye muy laaj ba xam noonu la war a demee wala dañ ko war a xàjjale lu ci nekk mu tudde ko dem tudd waaw xam naa soppi turu dara de du tax mu soppi ko maanaam mbir nga tudde ko tur wudul aw turam du tee mu doon lam doon dépense warteef la bu war nit ki ci njabootam mën na caa yéene sarax nag mën naa joxe yéene ci sarax dana ci am tuyaaba waaye nag warteef la moom tuddee ko addiya it addiya daa am fu mu jëm addiya looy joxe la loo xam ne mën na am ki nga koy jox aajowu ko waaye yow fajal ko aajo taxut waaye defar seen diggante ak gën koo ak gën a déggoo loolu nga ci jublu ñaare ak wut aw yiw kon yooyu bokkuñ lu ci nekk nag fañ ko dugal noonu lay tudd buñ ko tuddee ak buñ ko tuddewul wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax sëriñ bi am na fu mu bind wax ni nit ki sañ naa julli ba noppi defal ko ko addiya wala nit ki yor kurusam di wax jërëjëf sëñ Tuubaa loolu di man gisuguma fenn fu ko sëñ bi bind dégguma ko waxtaane péeguma nag mbindum sëriñ bi ba xam li mu bind lépp waaye li ma jot a gis ci mbindam daal gisuma ci fu muy waxe lool wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na wirdul maxuus ku koy def looy yéene ak booy teewlu sëriñ bi ngay teewlu wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak boo noppee boo ñaanee ba noppi ndax da ngay tifli wér di jaamu yàlla la ci xeeti zikkar yi la bokk kon jaamu yàlla lañ ci yéene jàmm du ci fas yéene jaamu yàlla boromam ci ndigal loo xam ne yàlla ko joxe bu defee teewlu gi it teewlu wasilaam yi nga xam ne moo dox diggam ak boromam ci loolu mooy sëriñ bi ko jox wér doy loolu lay jublu boo noppee it nag ñaan ci yu mel noonu amul tifli ñu seetloo teggee ni ñaan ba ko sëriñ bay jàngale ca Masaalikul Jinaan tifli bokku ci raay sa kanam moo ci bokk tifli ñaare ñi ngi koy waxee ci booy ñaanal nit fuy metti moom nga tifli ca raay ko wala yu mel noonu masa waaye bu dee ñaan nii moom dañu bëgg nga tàllal sa loxo boo noppee nga raay ci sa xar kanam wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne lan mooy maye xol bu sell ak xel mu dal yooyu de tawfiix yàlla tawfiix lañ la bokk na ci ay sabab nag zikrullah tudd yàlla moom borom bi nee na ala bi zikrillahi tatma'innul qulub ku fonk tudd yàlla mën naa dalal sam xel mën naa tax sa xol sell sam xel dalit wallahu taala alam. mbokk mi laaj nan lañ war a jànge xasida ngir man cee gën a jariñu waaw xasida yi sëriñ bi de lii tax ñu jariñu mooy jàng li sëriñ bi bind moo ci jiitu fexe ba xam bu wér ne nii lañ ko bindee mu di ko jànge noonu bi ci des it jàng gi ak sellal ko mu jàng ngir yàlla xam ne lii muy def day tudd yàlla ci xeeti zikar yi la bokk ndax li sëriñ bi taalif bu weesoo yi jàng ngir xam nga xam ne téere xam-xam la kon téere yi ñuy ay salaatu ala nabi moo ci nekk julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñaan borom bi ak sant borom bi ak tudd ay xéwal yi ñu ko defal kon ci zikar yi la bokk teggin yi zikrullah am nag mu fexe bay làmboog moom ci teewlu ak dal ak sellal ko muy di ko def ngir yàlla kese jublu ci jaamu yàlla boromam bu baax insha allahu taala mën na cee jëriñu wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na kuy jàng alquran al karim yan teggin la war a am ak yan waruma kuy jàng alquran de li jiitu ci mu yëg ko xam ne waxi sun borom la jàng te jàng googu jaamu yàlla la doonte xamul li muy tekki it ak jaamu yàlla kon la ci jiitu mooy waaj laab bu fekkee ne ab kaamil la moom sart la ci faw mu laab door sañal ab kaamil bi kon laab ak dal booy jàng alxuraan nga dal teewlu jublu xibla toog ci benn barab ak di teewlu maanaa yi ngay jàng sa kem kàttan ak yéene ci li ngay def mu doon ak jaamu yàlla sam xelit nga jëmee ko ci li ngay jàng teewlu boobu loolu daal lenn la ci li gën a fës loo xam ne képp kuy jàng alxuraan war na koo teewlu war na koo jiital moom ngir mu mën koo jëriñ sëriñ bi jàngaloon nañu benn aaya buñ settantal moo gën kaamil ba wàccee te settantal amul kon settantal nag ci teewlu la mën a salaam di wax te fekk sam xel na ci yeneen kon du rafet du doon teggin di jàng alxuraan
boole ko di déglu rajo wala ngay seetaan leneen kon yi nga jàng moom teewlu njàng mi rek xam ne sa yitte yëpp njàng mi lay jëm say bët di xool say cër tiim te say loxo téye li ngay jàng loolu sax bokk na di tax am ñuy wax ne jàng di xool moo gën di tari waaye loolu day dellu ci rek ci teew ki nga xam ne ci tari lay gën a mën a teewloo kooku tari gën ci moom ki nga xam ne ci xool lay gën a mën a teewloo xool a gën ci moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa baaxoo woon a daf genn jaamu yàlla mel ne mu nekk aw wird mu ne ndax bu demee ba mu yàgg mu bàyyi ko ndax lam jotoon dafa day yàqu day naax saay wala déet. waaw ab jullit de lu baax lu mu tàmbali la gën mooy mu fexe ba saxal ko ñu wax ne jëf yi ci gën mooy lu ñu saxal donte lu néew la nit yàlla yi dañuy wax ne bokk na ci ñàkki teggin diggante jaam bi ak boromam mu tàmbali ak jaamu fas ko yéene saxal boromam dem ngir yàlla boromam ba mu yàgg mu di ko bàyyi moo tax sax dañuy tere tàmbali rek di tàmbali yu diis yi ndax nit dana mën a tàmbali daf yu baax yu bari fekk ak jotam moo ko may loola bu demee ba ci kanam nag dootu ko mën mu bëgg ko wàññi moo tax dañuy bëgg ab saalik mu yanu lu ndaw lu mu attan te mën koo saxal nga xam ne lu jamono soppiku dana mën a wéeg loola waaye tàmbali di defal yàlla lu baax ba mu yàgg nga xëy bàyyeekoo ci lu ngant lu lor loolu moom su adab la ab julli war na ko moytu du tax nag ñu ne lam jotoon def ci lu baax day yàqu la ko yàq moom mooy daf andi lu ko sabab waaye bàyyi lu baax li xëy na tuyaaba ji mu waroon wéy di ko am warlu gi mu ko warloo woon xëy bàyyi ko loolu moom gënut waaye nag du tax ñu ne la weesu woon day yàqu wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na sëriñ bi daa wax ne ku aju ci moom yàlla musul na ko ci seytaane mu gis nag léeg-léeg koo xam ne doon murit ba noppi nee na di def ay safaan bëgg ko leeral loolu waaw sëriñ bi li mu wax moo wér ku aju ci moom aju gay dëgg la aju ga laaj nga di ko def yàlla da musul la seytaane ndax loolu lépp luy tax a mucc ci seytaane ci la lay digal ci la nekkoon ci la sant nga di ci nekk kon ku wax ne aju na ci làmmiñam waaye nag ay jëfum du ko wedd loolu moo war a seet boppam xam ne li mu waxoon diggam ak sëriñ bi wérut ndax su wéroon lii du am ndax li ko sëriñ bi sant bu ci tënku woon seytaane sori ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa bëgg ko leeralal ñeenti noonu yi di bakkan ak bànneex ak seytaane ak àdduna waaye ñeenti ñooyu day ay noonu lañ maa ngi dañ ko doon teg kenn nashhadu nafsu seytaan hawa dunya sëriñ bi nee na kenn ku ne ci ñoom nag ñu ngeen ngànnaay loo xam ne ci lay jëkkoo nit waaye nag am na kaso boo xam ne ku ci tëj mucc bakkan nee na ngànnaayam mooy regg kuy regg rek tëwagoo sa bakkan waaye kaso biñ ko mën a tëj mooy xiif yàgg di xiif lu yàgg door lekk bànneex nee na ay wax ju bari mooy ngànnaayam kuy def foo toll di wax rek bànneex doo ci mën a mucc waaye kaso biñ ko mën a tëj mooy néewi wax loo mun jël lu leen bañ caa wax yow seytaane nee na sàggan fàtte yàlla sàggan yàlla mooy ngànnaay lim yor képp kuy sàggan yàlla rek mën na laa jekku waaye ku sax ci tudd yàlla di fàttaliku yàlla saa su ne di ko tudd kooka mucc mooy kaso bi nga xam ne tëj nga seytaane àdduna jaxasoo bari di jaxasoo nit ñi foo toll loolu mooy ngànnaay lim yor loo xam ne koy def rek mucc goo ci àdduna ku ci bëgg a mucc kon da ngay néewal ab jaxasoo waaw bu ko defee nafsu ak hawa nag dañuy wax ne hawa ci nafsu lay jóge maanaam melawu nafsu yi def la bakkan mooy yor melokaanu bànneex topp yu neex yi topp yi nga xam ne nii rek moom yëfi àdduna la waaye ndigalu yàlla wala njëriñ nekku ca mooy li borom wax ne wa man xaafa maqaama rabbi wa nahaa nafsa anil hawa mu fexe ba bakkanam bañ a génn ci moom kon hawa ci bakkan lay jógee waaye nafsu nag mooy nit du bakkan bi nit di téye nii waaye mooy jëmmi nit moo tax sax la ñuy wax ne moog ruux benn lañ bakkan mooy ruux ci melokaanu yi lañ ko tuddee nafsu melokaanu ñu tuddee ko ruux wallahu taala alam. mbokk mi laaj moom nee na lan mooy ak taalibe ak nee na lu muy jëriñ ak taalibe de sëriñ bi ko fi woote moo ko jàngale moom la ñuy tuddee irada sadiqa maanaam yàlla tax laa jóg kooku moo di murid sëriñ bi nag leeral na murid mooy koo xam ne ngërëmul yàlla mooy doon soxlaam bépp yëngu bu muy yëngu ngërëmul yàlla la ci wut kon lépp lu muy def ndigal lay doon ndax ngërëm dee su ko amee ci loolu ndigal kon kuy tënku ci ndigal lay doon waaye dee su ko gis ci lu ñuy tere te bépp yëngu mu yëngu it ngistal du ca nekk
bokkaale du ci nekk lu taq du ci nekk ndax yàllaa koy tax a jóg loolu la sëriñ bi jàngale murid dëgg-dëgg daal mooy koo xam ne fu mën a ñëwee ngërëmul yàlla rek moo ko ñor sëriñ bi jàng nañu mooy koo xam ne it du am dara lu mu am yàllaa ko moom kenn du ko yilifit kenn du ko moom ku dul yàlla du bakkan du bànneex du àdduna du seytaane du dara ku mel ne moo di murid loolu nag dañ ciy tarbiyee nit toog la ci di la ci teete xool sikk yéen ci sa bakkan ba teel a mat ab murid ñu di ko dindi ba mu set wallahu taala alam